xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw bi ñu ko libéré moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp waaye itam bokk ci intercoalition bii di Takku Wallu ginnaaw loolu la itam yëkkati na ay kàddu beral cant ak ngërëm ki nga xam ne moom moo di Sidiki Kaba nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la woon ci gouvernement bii nga xam ne moo fi jógee mu di gouvernement Macky Sall moom nag Bougane Gueye Dany beral na ko cant ak ngërëm waaye itam nee na li tax tumpurankewul benn yoon foofee nga xam ne moom moo di ca prison bu Tamba kii nga xam ne moom moo di Sidiki Kaba moo ko daal di toppatoo waaye itam ak i nitam ki soxnaam ba tax na mi ngi koy gërëm bu baax a baax waaye itam di gërëm taxawaayu li nga xam ne nag moom moo di intercoalition bi mu mel ne nag moom Bougane Gueye Dany la nga xam ne def na ko ba ñu tëj ko rëccuwu ko benn yoon jàpp na ne itam loolee nga xam ne def nañu ko injustice kese la ba tax na daal nee na gendarme yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko chargé woon ñoo ko daal di déchargé loolee nag moom Bougane Gueye Dany ay kàddoom la yu njëkk ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañu koy tëj 1 mois sursis moom Bougane Gueye Dany génn na ñibbi ci la nga xam ne nag moom moo di njabootam mu mel ne la nga xam ne dal na ko rëccuwu ko benn yoon mu mel ne nag ne muy di nan déggee muy wax dafa wax ni bu aaje woon defaat da koy daal di def ndax li nga xam ne nag moom moo di réew mii di Sénégal waaye itam suñu jàngat la ñu cay topp moo di lii nga xam ne nag moom Bougane Gueye Dany def na ko ku ne xam na ne nekkul loo xam ne lu jaadu la ndax waroo xëccoog benn yoon li nga xam ne nag moom moo di takk der moo xam gendarmerie moo xam li nga xam ne nag moom moo di police rawatina ci ñoo xam ne dañoo nekk ci service bu état kon nag loolee war na cee bàyyi xel bu baax a baax ba dootu ko dalati lii nga xam ne jot na koo dund foofee ca Tambacounda mu bañ koo dundati ndax am na ak njaboot ca njaboot gi itam bëgg nañ di ko gis waaye itam loolee nga xam ne def na ko kuy waxal yàlla rek xam na ni jaaduwul benn yoon waaye itam saaru politique yi moo fi war a jeex lu la neex def te buñ la jàppee nga ne ñii daal dañ ma jàpp ngir li nga def ma li nga xam ne nag moom moo di otage politique te alors que la nga xam ne yaa ko def loolee waral ñu jàpp la waaye itam tëj li ci koso bi pour yar la kon nag jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd beeg Buzz 221 HD la chaîne des vérités.